bismillahi rahmaani rahim. kon mbokk yi ñu wéyale waxtaan bi tënk tuuti rek ngir yeneen kàddu yi nga xam ne ñoo war a topp ci waxtaan bi. ñi ngi doon wax jikko yi nga xam ne moom la sëriñ Abdourahman Jaxate amee woon. bokk na ci ku tar ci jaamu yàlla la woon, ku bari lu muy jàng alxuraan. su masaa jóge tool bu ñëwee bu fa fekkee gan lu gàtt gàtt maanaam dana jukki ab jukkiib alxuraanam jàng. bu dee teraanga ju ñu war a def mu digle ñu def ko, waaye bala moo nekk di jàmmante ko wax dana jàng ab dogub alxuraanam. loolu dañ ciy dégg ne kon kilifa gu way ci jaamu yàlla la, kilifa goo xam ne digganteem ak boroomam dara mënu fee dox. loolu nag nuru na misaal moo xam ne diggante Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Chouaïbou. dégg naa Serigne Chouaïbou bu masaa di jàng alxuraan léeg-léeg du taamu di ko dog. waaye si Abdul Ahad léeg-léeg bu ko masaa seet si suñ ne ko su ne ana lu muy def ñu ne ko day jàng alxuraan mu ne ko nee leen ko kon ñëwoon naa fi daal di toog tuut ci fi nga xam ne fi la nekk taalibe yi saabante ak njaboot gi mu ne leen nee ko kat kon nee ko ñëwoon naa fi. loolu doomi Sëriñ Tuubaa yi xam gu ñu xamante ay cër yu ñu mën a joxante seen diggante ak rafet gu ñu rafetal seen diggante. muy kenn ku ne yéene na ab cër sa diggante ak sa morom moo tax taalibe gi li ñu koy fonk dañoo jiitaloon seen borom ci lépp. te loolu lu jafe xàmmee la si Abdourahman nag wax dañ ne noonu la meloon. su masaa dem ci ab robit ñaare su jógee ca barab yi day daal di wàññeeku ñëw. te loolu ku ñuy wax Abu Layth dafa wax ne man xafida sab'a kalimatin fa huwa sharifun inda allahi wal malaika. nee na juróom-ñaar yi ku ko sàmmoonteel ku tedd ngay doon fa yàlla te ku tedd ngay doon ci malaayika yi. te it wa yaxfiru llahu dunubahu yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram walaw kaanat mithla zabadil bahr. te ku ko saxoo itam sa bàkkaar yi bu tolloon na duusi géej yàlla dana la jéggal lépp. wa yajidu xalaawata taam te ku ko saxoo it da nga am cafka yi jaamu yàlla, ndax am na ñoo xam ne jaamu yàlla sëfu leen dara moo tax duñ ci mën a yàgg, waaye ki am xalaawa day mën a sax ci tudd yàlla ak di ko wéetal. te it wa takunu xayaatuhu wa mamatuhu xayra, maanaam ak dundam akuk dem lépp day nekk aw yiw xayra. bu ci njëkk bi mooy an yaqula inda ibtidaai kulli cheyin bismillah, maanaam ab julit lépp lu muy def bu koy tàmbali war naa wax bismillah. bu ñaareel bi an yaqulu ba'da faraagi kulli shay'in alhamdulillah, maanaam lépp lu ab julli di def moo xam da nga doon takk am néeg, moo xam da nga xëyoon ci sa place, moo xam da nga doon maçon tabax ba noppi, moo xam da nga doon lekk ba noppi, moo xam da nga doon jaay ba ngoon jot nga upp sa place di ñibbi sa kër sax neel alhamdulillah, ndax am na ko bëggoon a def na yow te tey xëy si wut ndax wérut. kon ab jullit buy ubbi si palaasam na wax bismillah, su demee ba ngoon jot muy tëj palaasam na wax alhamdulillah, ndax am na ko amut place, am na ko amut ak jot, am na ko amutuk wér, am na koo xam ne mënut a xëy si tey te yàlla fanqal na la yooyu yëpp. kon booy wàcc di ñibbi neen alhamdulillah. althalisa ida jara ala lisanihi ma la yaanihi an yaqula astaghfirullah, képp koo xam ne jekk nga ba mu jàgg nit toog sa kanam tudd ku mbërta tudd wax lu mbërta wax, soo ca addu wut itam yow neel astaghfirullah, même boo ko waxee ci kaw mu rus wax ko ci suuf. soo juumoon ba wax loo wërta wax nag loola moom ci yow lay gën a doon farata nga wax astaghfirullah, ngay jéggalu yàlla. moo tax dañoo wax ne bokk na ci yiy kafaara ay ab jataay mooy boo toogee ci ab jataay lu gàtt gàtt na nga fa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga fa jéggalu yàlla, ndax mën nga faa waxee loo xam ne waroo koo wax wala nit waxee ko fa nga dégg ko te lu ci nag gaaf la ci ab xol bu bëgg yàlla. day indi ay tilim day tee dem, day lëndëmal ab xol, day yàq ak jaamu yàlla. bu ñeenteel bi mooy ida arada fi'alan gadan an yaqula insha allah, jëf yoo namm ëllëg bëgg na maa ñëw màggalug ñëw du suba neel insha allah, ndax buy ci yàlla àndut ci yoon wi nga sa oto di pann wala yaasu billahi taala wala sax dara xew, kon neel insha allahu suba fas naa yéene dem ñëwdu.
kon insha allah lépp looy wax dee ko ci boole. juróomeel bi mooy isa staqbala ilayhi makruh an yaqulu la hawla wala quwwata illa billah. saa yoo xamee ne am nga jafe-jafe ci sa biiru njaboot moo xam xuloo la ci sa biiru kër wala ci sa biiru surga wala ci sa biiru donga wala ci biiru dëkk wala ngay kilifa lëj dugg ci sa biir maanaam del saxoo wax la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. bu yàggee yàlla moo lay saafaral lépp. ba ca dolli ko mooy saa yu la musiba dalee del wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanaam del delloo sa bopp ci yàlla ndax loolu day def ci sa xol ak muñ da lay jox istiqraar al amn waaye itam yàlla itam da lay wóotu ca la la jaaxal mu saafaral la ko. ba ca mujj nag mooy ay la yazaalu yajri ala lisaanihi la ilaha illa allah maanaam nit ku nekk war nga fexe ba baatub laa ilaha illallah di génn ci si gémmiñ di ci daw lu bare te melakaan yi ñu wax yépp melakaan la ci dundug Sëñ Abdourahman moo tax wax nañ ne daf daa bañ jotaay boo xam ne maanaam du yor alxuraan wala du yor xasida wala du yor kurus wala jotaay boo xam ne dafa neen loolu da ko daa bañ da ko daa bañal boppam di ko bañal ñi ko jege ñi ko xam ñépp xamuñ ko ci jotaay boo xam ne day neen. kon jotaay bu neen baaxut jotaay bu ñuy yàqe nit baaxut jotaay bu ñuy sullee ay ayibi nit baaxut jotaay bu ñuy gasale sab nawle kàmb baaxut jotaay bu ñuy xeebe sab nawle baaxut jotaay bu ñuy yàqe ab der baaxut jotaay bu ñuy waxe loo xam ne defarut ak bokk baaxut. kilifa gu am fayda gu nekk da nga ko dàq ci sa jotaay te it da nga ko dàq ci képp ko yilif comme ni ko Sëñ Abdourahman bañe woon. li ci dolli ko it mooy ñu fàttali ne Sëñ Modou Asta ci boppam moo am xusuusiye ci yàlla am ko ci Serigne Touba. am ngi mu ko am ci yàlla mooy la jiitu muy gis Sëñ Touba bokk na ci ñi daa dunde aw ñaqam bokk na ci ñi mokkaloon alquran bokk na ci ñi nga xam ne laata ñoo gis Sëñ Touba li ñuy dunde lépp lu leew la. bu mësaa tukki ci ab dëkk day yóbbaale sànqal soo xam ne ci këram nañ ko defare ak Dakar joo xam ne ci toolam lañ ko wute nga xam ne bokk fexe woon na ba lekk lu lew moom di aadaam. wax nañ ne sax mas naa dem ci ab barab maanaam yóbbaale fa as sànqalam maanaam jox ko soxna borom kër ga ngir bëgg moom ñu defaral ko ci loo xam ne moom lay jëfandikoo bu daa ganayaan sax moo yóbbu lu muy jëfandikoo ngir wattandiko lu xaraam. wax nañ ne nag tuutaayu sànqal sa tax soxna sa jàpp ne loola dafa tuuti ndeke moo ko taamoo noona mu daal di cofaat leneen lu bokkut ak sànqal sa def ca ba mu ko indee bi mu ko mosee rek dafa wocc ndax àgg na ci ruuxam di yëg lu lew ba bu ca lu lewe di duggee mu yëg mu wocc bi waccoo mu woo ko ne ko xanaa li ma la joxoon dañ cee defara mu ne ko dama koo laax farut ma fedd lekk seneen sunguf mu ne ko loolu moo tax sama biir bi yëg ko nangami a ngi ata ngi ni lékku ma dara lu ma leerut li ma lekk lépp xam naa fi mu bàyyi ko kooku nag lu mu wut ci yàlla war na ko mën a am. te wax nañ ne bu ma saa tëdd ci njowaan gi maanaam day tëdd genn wet jàng xaaju suuf waxtu yor paase mu daal di benkat ci ay tànkam bu waxtu julli jotee mu julli maanaam xëy suba daal ba digg bëccëg mu benkat ci ay tànkam bu ko julli tisbaar jotee mu julli wëlbati ko waat geneen wet àggale mushaf dama jàngee ab xaaj ci genn wet wëlbati ko waat tëddee na neen jàng ab kaamil loolu jekku alquran lay firi waaye nangoo jaam yàlla lay firi waaye xalaawatul iman lay firi. loolu moo tax yàlla dimbali ko doomam yu jigéen ñi sax dañoo mokkal alquran soxna Fat Jaxate dafa mokkaloon alquran lool moom la Sëñ Abdourahman joxoon soxna Mati moo ko jàngal ba jàngal ko téere Sëriñ Tuubaa yi Masalik ak Risaala sax soxna Fat Jaxate moo ko jàngal soxna Mati Jaxate boo jur Sëñ Mustafa Salih kon jëmm ju sàmm mooy Sëñ Modou Asta la ko tàmbalee ci njabootam yépp góor ñi ak jigéen ñi ay jëmm yu sàmm lañu moo tax bi Sëriñ Tuubaa soxlaa ci biir këram yàlla dig na ko ay njaboot yu ñu war a waajal yoo xam ne ndab yañ leen di yekk ndabi teraanga la ñuy doon ci seen borom yoo xam ne dara du ko mës a rax
ndab yooyee ba ko Serigne Touba bëggee fii la ko jël see maam Thierno ñëw waxtaan ak sëñ Modou Asta ñu jëlee ko fi maanaam andil ko Serigne Touba yaakaar naa mu tibbal leen ci Serigne Chouaïbou Serigne Abdoul Ahad Serigne Saleh loolu doy na cër ci barab bii. waaye yaakaar naa itam alxalifatu xaali Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa doy na cër ci barab bi fii mooy kër maamam sëñ ma xujja faafal la mooy mag sëñ Modou Asta topp ci sëñ Yéri Ndumbe topp ci Masata Saloum topp ci sëñ ma xujja faafal soxna Bintu Jaxate sëñ Moussa Basiru Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa kon barab bi am na cosaan ci lislaam am cosaan ci yoonu murit waaye yaakaar naa ñett ñoo xam ne seen wayjur fii la ñuy dellu si maanaam yilif nañ liggéeyu Serigne Touba def ci lu ràññiku njëkkeel ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di doomi soxna Mariama Jaxate liggéeyal na Serigne Touba liggéey bu rëy bu kenn dootum nattable soxna Mariama Jaxate fii la dëkk waaye teg ci Serigne Saliou Mbacké doomi soxna Fat Jaxate liggéeyal na Serigne Touba liggéey bu ràññiku ci defar daara jàngale ay nit yar leen tabax ay jumaa yokk Touba waaye defaraat ay pénc yeneen sax yu du Touba yoo xam ne dunde nañ ci baatam ay dëkk yu bari yoo xam ne ay mag yi sëñ Touba gërëm ña nga fa am nañ jumaa ci turu Serigne Saliou ak ci ndimbalam waaye ay pénc yoo xam ne dundaat nañ ci gàmmo wala ñu dundaat ci bis boo xam ne mag moo mee leen boole Serigne Touba Serigne Saliou leen jox ndigal fàttali leen te luñ xamutoon ba dundalaat yoonu mu dundal goo xam ne ñëpp xam nañ ne doomi soxna Fat Jaxate liggéey ne ci kër Serigne Touba du rëy waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne doomi soxna Binta Jaxate la dëkk ci ëtt bi yaakaar naa doy na sëkk rek mu tabaxal Serigne Bachirou jumaa joo xam ne juróom-ñaar fukki million ak juróom la tuube maanaam tabax gém ko tabax ba mu àgg rek maanaam mu nekk faak koo xam ne magam la mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu war ko woon a yëgal rek ci baat ci goyafal rek ci goyaf nee na mu ne ko jumaa ji àgg na waaye dama laa waroon wax ne dama koy tàmbali yeesal ko ginnaaw loola génn sama nopp maa ngi tuube juróom-ñaar fukki million ak juróom yi nga xam ne ki ma ko doon tabaxal moom la dund muy Serigne Bachirou caabi jaa ngi nii boo digalee ñu ubbi ko boo digalee ñu tëj ko jël ak buum takk ci baatam jox magam nangul Serigne Touba la mu doon ci moom muy rakkam di taalibeem Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nangul ko ne ko loo tàmbali ak looy jëf ak looy bëgg a jëf loola joxe ñaata ndigal bu yàgg ndax loo nekk maa nga ci maa yow yaay man waaye yaakaar naa itam université boo xam ne juróom-ñaar fukki maanaam fanweeri million ak ñaar la mu tabax ko ci jamono joo xam ne lu ñuy wax Covid 19 moom muy loo xam ne moo lëmbee adduna bi nga xam ne kenn ñi mati yëkkati ab projet société yu bari dañoo tëj ci circonstances yoo xam ne kenn ñi mati wax ay waxi xaalis ci adduna bi ci la Cheikh Mouhamadou Mountakha naal maanaam université boo xam ne wala mujamma islamique complexe islamique boo xam ne mboolem fànn yi dañ ko fay jàngale ci 30 quelques milliards mu àgg ci jàmm bañ tàmbali ko kooku it doomi soxna Binta Jaxate la di koo xam ne sëtub dëkk bii la kon nag dëkk bi yeeyoo na teraanga ju nekk ci àddina yeeyoo na maqaama mu nekk yeeyoo na daraja ju nekk yeeyoo na itam maanaam ñu fonk yépp fonkeel yeeyoo na itam ñu gëm ko te wóolu ko yeeyoo na itam ñi fi nekk ñu gën a góorgóorlu bu baax na am ñi ngi koy def mbokk yi ak taalibe bi yépp ñu gën a xam ne barab bi Serigne Touba xëywut kenn gontewu leen maanaam teel nañoo jiitu ci Serigne Touba waaye Serigne Touba nag sédd na leen sédd gi gën mooy mu sédd da leen a sédd boppam kon nag loolu ginnaaw kàddu yi du ñàkk yeneen kàddu war fee jàll maa ngi tënk samay kàddu ci sant sëñ daam bi nga xam ne mooy xalifatu Serigne Abdourahman di ñaan suñu borom mu xëcc ci aw fanam àggaleel ko ay yéeneem waaye rakkam yi ak doomam ñu baax yi Serigne Abdoulahi Serigne Cheikh ak ñi nga xam ne mën na maa jaar ci seen tur te bu ma tuddee ñooñu ñu duggaale ci seen biir ñoom ñëpp ñu ngi leen di nokkeel ci jotaay bi ak ci bis bi di ñaan suñu borom fekkeloo ñu ko ay at jëfi Serigne Modou Asta ak njabootam jëfi Serigne Abdourahman ci penc mi jëfi Serigne Hamzatu ba ci Serigne Dame waaye jëfi sëñ Cheikh Jaxate sëñ Cheikh di jàmbaar di góor yàlla di zahid di murid sadix di joxe ketub addiya di koo xam ne fexe na ba adduna dara taxu ko fi def na lu jafe
muy sëñ Dame Diop mi nga xam ne doomi sëñ Modou Massamba la dafa bokkoon ci zuhaad yi taalibe yi gën a dëggu te dëddu keroog bi ñu ko tegee ba ko sëñ Abdou Khadir tiimee dafa wax ne jëmm ngi joo xam ne ni mu duggee woon àddina la ko génne dara taxu ko fi waaye loolu ku ko seeral sëñ Cheikh doo ci am benn bakkaar jëmm la joo xam ne ni mu duggee àdduna ba ni mu génne dara taxu ko fi ndax fexe na liy këf ñëpp muy daraja ak alal ak àdduna dara yóbbaale ko waaye yaakaar naa doomam ji ci loolu la nekk rek kon maa ngi jeexal samay kàddu di sant ñëpp di leen gërëm di ñaan suñu borom mu dolli ñu ay ndimbal dolli ñu ay tawfiq barab bii di Mbakol yàlla nañu yàlla dimbali bañ xam li fi nekk. kenn ku ne noo ngi lay nuyu di la balu àq te di la bal àq tey ñaan suñu borom jéggal nu nun ñëpp tey ñaan suñu waajur wii nii mu toogee ci nun yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér bàyyi ko xelab bàyyi ko sagoom ni mu ko waxee rek ku ne xam ne ni nii fii mu toll ak wéram mayu ko ak li mu jànkontoom ak digganteem ak yàlla war koo ñaan nu mucc boobu jataay mayatu ko mu ñëw di toog fii waaye mi ngi mel ni xuuti def doom jo xool ko aajo seen aajo faju waaye nuyit nan ko xool mu xool nu suñu aajo faju kon nag nee na wax ji dama koy tënk li ci des mooy Mamadou mii dana ko àggale ndax jataay bi yàgg na li ci des bu subaa nu àggale ko sëñ bàcc mii am na lu mu ci walla leeral waaye jataay bi mayu ko ci toogaay bi ndax lii ma leen wax seen ngeen kurusam ngaa ngi nii lu ko ci rëcc fii ci baas bi bu demee balaa tëdd ci bilal dana ko dabu kon nag loolu kon nag te lépp lu ñuy jariñ la kon nag loolu luñ ci mën a moytu ci lu ko yàqal nan ko moytu nee na li njëkk ci waxam te di ci mujj ci waxam mooy nee na na ngeen way deng ci jub na ngeen way deng ci jaamu yàlla na ngeen way deng ci topp wattandiku tooñ ci seen biirante na ngeen way deng ci jaamu yàlla na ngeen way deng ci jub na ngeen way deng ci liggéey di def lu lew di def lu lew di wax lu jub di yéeneente jàmm di bëggante jàmm bu ngeen ko defee rek lépp dana baax nee na mi ngi leen di sant bu baax mi ngi leen di garam bu baax bis bi daal nee na mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Abdourahman mi nga xam ne moom moo ko meññ ba mu toog jataayu sëñ Abdourahman bii jëpp itte ju fi waaye indi ak ju man di doon ak lu mu rëy nee na mi ngi ñaan ci barkeb maam bu rax sa booy dem nga wàcc ko fi bu dee jàngoro joo fi indi yàlla na saafara bu dee ñàkk wala jafe-jafe ëpp ji yëpp yàlla na ko suñu borom raxas ba mu set wicc ci barkeb sëñ Abdourahman ginnaaw ba loolu wéyee jaamu yàlla gim leen wax kenn mënu koo def te liggéeyoo ndax ku liggéeyu doo mën a jaamu yàlla te kon nag nee na ngeen way den ci dellu ci tool yi liggéey jot na ku róojogu na nga róoji ku róoji ba noppi ngeen jub ci tool yi te faru ji te yaakaar yàlla te doyloo yàlla te wóolu yàlla ndax bay dafa bokk ci li nga xamante nii gëm yàlla dëgg koy def waaw ndax fopp sa jiw wépp def ci suuf te mënoo ci sa bopp dara xanaa la weesu la ci suñu borom def loo da nga mën ko nga def waaye diggante ñoral geeg baaxal gi moom suñu borom ko moom kon nag nee na loolee nga xam nun moom lañ ci man ruuj tool yi faru ko bay ko nan ko def te li ci des nu bàyyi ko yàlla te nee na ni ngeen ci am rafet njort mi ngi ñaan daal nawet bu fi mas a jaar ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu nangu nawet bii nu dugg yàlla na foo ko yooyee te ànd ak jàmm ak tal ak fekk da ngeen muurloo ko dem na ba ci daaba yi ngeen mënta ñàkk liggéey ak machine yi koy liggéey lépp yàlla na leen yàlla aar ci barkeb sëñ Abdourahman nee mi ngi leen di sant bu wér a wér wax ji la ñuy bañ mu gudd ndax li mu leen wax ci toogaay bii leneen li nga xay moo ci des bu subaa dinañ ko leeral li ci des ci waxam Mamadou Mey dina ko leeral sëñ bàcc mi dina am lu mu leeral li nga xay mooy ci wàllu taalibe yi lépp dana leen ko leeral li fa xaj ci jataay bi bu subaa ñu door ko àggale ngeen jéggal ma wax ji daal ngeen xam li ci aju ci Baye Dame lu mu bari li mu nekk ci xolam moo ko ëpp te may li ma wax lépp mënu ma ko wax kon nag li ci des da ngeen ni ñaan suñu borom mottalil ko ci yéene jim ci am rek loolu rek moo ci des waaye xolam daal mi ngi mel ni géej fi ne ci yéen mi ngi mel ni yéen a ngi ci biir xolam su mboxtalu ci biir ndax jàmm jum leen yéene bu fi nekkee ak bu fi nekkul ñaari fan ñett yu mu toog woona ma ni mbaa dara xewu fi ma ne ko jàmm rek a fi xew
ñaari fan ñett yu ne bu ñëwutit mi ngi woote Babaay Laat mi ngi woote wala Mamadou mi ngeen xam ni nee na dëkk bi lu ko ñor la kon nag ñi ngi koy ñaanal sëñ bi de nun noo ngi lay ñaanal ci kartanu yàlla ak barkeb sëñ Abdourahmane mii nga xam nga toog palaasam loo fi bëgg a liggéey na nga ko liggéey tam ànd ak jàmm ak fekke akuk tal nu it li ñuy ñaan jëme si ci yow yàlla na ko suñu borom nangu li ngay ñaan jëme si ci nun nag mi ngi nangu waaye nu it li lay ñaanal mu jëme ci yow yàlla na ko yàlla nangu jërëjëf ngeen baal ma li mu waxan ëpp na loolu waaye nag jataay bi li ma leen wax rek Mamadou nga àggale la ci des ñu yërëm ko ci jataay bi ñu yiwi ko mu dem dallu ji àggale kurusam gi ba suba ak jàmm billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen njabootuk Mbakol gi fi daje walla yéen njabootuk lislaam gi fi daje ñoo ngi leen di jottali ab nuyoo bu bàyyikoo ci sëriñ bi di sëriñ Ahmadou Makhtar Jaxate ñu gën koo xam ci sëriñ Daam Jaxate ibnu sëriñ Abdourahman Jaxate moom sëriñ Mouhamadou Asta Jaxate muy jiital ci nuyoo bi muy jiital ci kàddu yi di feddali ak taalibeem ak bëggam ak soppam ak toppam sëriñ Touba mi nga xam ne xam na ne képp ku aju ci moom amoo lu dul moom waaye moom mu xam it ci boppam ne amut lu dul moom mi ngi koy feddali te di leen ko seereloo ginnaaw bu mu feddalee taalibeem googu ci sëriñ Touba mi ngi nuyu di siyaar di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbakke mi fi nekk teewaay fi teewaayu sëriñ Touba te ku ne xam na ne jataay bii ñu nekk nii ñëw na fi bu du benn du ñaare du ñette du ñeente aw ay yoon la fi ñëw na fi ba tey it waxtu wi mu jëlal boppam kàddu wax ci aw turam wax yoo xamante ni buñ ko fàttali woon képp ku sa dara nekk ci barab bi da nga ko gën a téyewaat te gën koo sàmm te gën koo fonk di nuyu mbooleem njabootuk sëriñ Abdou Lahad sëriñ Siidi Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad nekk ca bopp ba mi ngi leen di nuyu ñoom ñépp di leen sant di feddali ak taalibeem di feddali kóllëre ga mag ñi séqoon ak seen waajur ya ba fii mu toog waaye di nuyu njabootuk ak Cheikh Saalih Mbakke sëriñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Saalihu nekk ca bopp ba mi ngi leen di nuyu te di leen siyaare tey feddali lim feddali woon ci njabootuk sëriñ Abdou Lahad gi ci moom mu yóbbaale mbooleem ñaaju ci kër sëriñ Saalihu di nuyu it mbooleem njabootuk sëriñ Sohaybu te sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke nekk ca bopp ba mi ngi koy nuyu te di ko siyaare te di ñaan suñ borom ñoom ñépp suñ borom yàggal leen fi seen waajur ya bàyyi woon seen liggéeya suñ borom dimbali leen ba kaneen ku topp ca ñoom bu yàlla dogalee mu agsi day sof waaye du sos ci biir loolu mi ngi tànnaat ab nuyoo
akub siyaare di ko jaarale ci sëriñ Souhaïbou Jaxate sëriñ Abo moom sëriñ Amsatu mu jottali waatal ko sëriñ Cheikh Ahmadou ndax yéene yi ak ñaan yi ak taxawaay yi maanaam yéesut genn nu fi ku ne di taxawe na ko fi wala sax maanaam mu bu ko mënoon a romb mu romb ko ba noppi boole kook di fàttaliku yu yàgg yum séqoon ak sëriñ bi te dañoo wax ne képp koo séqal dara muy fàttaliku la ngeen séqan démb ak bërki démb na nga xam ne jamono bu nekk xelam mi ngi dem ci yow foo nekkut kon nag mi ngi koy sant di ko ñaanal di ci teg sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Abdou Latif ak mboolem njabootu sëriñ Abdou Latif gi moo xam ñi ci doomu wala sax ñi ci sëtu waaye nag di ñëw ci ki nga xam ne bis bi bu ñu doon wax ne diw moo moom bis bi dañuy wax ne moo moom bis bi muy sëriñ Amsatu moom sëriñ Modou Asta mooy xalifa ñoom ñépp ci njaboot gi di sëriñ Abdourahmane sëñ Balla ak sëñ Alsaan ak sëñ Mbàkke Jaxate waaye jamono yii ñu toll nag sëriñ Muntaxa Jaxate nekk ab xalifaam ba noppi boole ci nekk kuutaayul sëñ Modou Asta ci jamono ci kaw suuf mu di ko wax ne ndaw yi egsi nan lam daan ànd ak ñoom démb ak bërki démb ñëw nan àndati kook moom tey moom mbooleem njaboot gi mu fi fekk gépp moom it mi ngi koy sant bu baax di ko ñaanal di xam ne di ko xamal ne bis bi ku fi jéggi ab jéego donte ne da ngaa jóge ci kër dugg ci waañ wala nga jóge ci kër dugg ci wanag lu fi waaye def moom la ko defal ndax mooy kilifa jotaay bi di ci teg njabootu sëriñ Balla Jaxate mi ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay ak seenub yëg-yëg ak seen pastéef di ci teg njabootu sëriñ Alsaan Jaxate moom it di leen xamal ne lépp lu ni def ci bis bi lu mën a doon ñoom ñoo ci yem benn wàccuwaay day def ku sës fi barab rek ñu ne la yaa fa sës waaye ñoom ñëpp ñoo ci yem benn wàccuwaay nee na di mujj ci sëriñ Mbàkke Jaxate ak mbooleem ak njabootam di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fii ñoom ñépp te may leenu wér te li ñuy mébét suñu borom dimbali leen ba mu yegg ci jàmm waaye nag di ci teg njaboot gi nga xam ne ñoom la bokk ak seeni wayjur muy njabootu sëriñ Amsatu te sëriñ Abdul Ahad nekk ca bopp ba wala njabootu sëriñ Omar te sëriñ Abdourahman nekk ca bopp ba wala njabootu sëriñ Seex te sëriñ Abdourahman nekk ca bopp ba wala njabootu sëriñ Basiiru te sëriñ Abdul Hakim nekk ca bopp ba mu ne mi ngi leen di fàttali rakkam jooju nga xam ne ku ñun ñëpp maase woon am yaakaar la woon ci moom te suñ borom wàcce ci moom ab dogal ni mu ko wàccee woon ca magam ya ko jiitu nee na kenn ku ne fi nga toog lu sam xel dem ci lu baax mi ngi lay sàkku nga ñaanalal ko suñ borom dolli ko tawféex xéewal ak ya ci aju yëpp fam nekk ak kum fa nekkal te di jullit ak ku ko fa nar a fekk te di jullit ginnaaw loolu kàddu yi day sësaat ci sëñ Abdourahman mii muy bàyyi laay mi mu yónni woon mu tàmbali wax ji dañuy wax ne sant naa la de xamees na ko waaye na nga taxaw ci mbooloo mi ne diw de nee na sant na ma lu bus ko mënee dégg ci nopp it lu naqaree defloo ki koy def la waaye nag sëñ daam mu ne mi ngi leen di wax lam leen waxoon daaw waxoon leen ko daaw jéeg xëy na sax jàpp na ne fàttewu leen ko waaye nee na cant gi mu cantoon sëriñ Abdourahman mii daaw jéeg bin ñëwee daaw wax ji amut lu ci mën a dolliku
waaye nee na cant gi ci xolam nee na man a amut fu mu yem. bin egsi waatee ren jii it na ñépp xam ne ak cant daa mënta weesu ak cant te dañoo wax ne sëñ Abdourahman seen baay daana wax ne saa yu la diw ne maa ngi lay sant na nga xam ne moom maa ngi lay ñaanal ñoo ànd. nee na da leen di seedeloo cant gi ba ngeen xam ne képp ku aju ci kër gi ak noo ci ajoo la ngay jëflanteeg moom la ngay séq ak moom amut lenn lu ko ci umbu amut lenn lu mu cay ginnaawal te bu ko sooboon yi du ko def te loolu lépp defu ko kon jox gum ko jox ab cër moo waral loolu mu di ko def. dañuy wax ne nag àll mëtta mate nat mëtta nawe mat ñu ne ko ah kay ndax am àll ba ko amut ñu ne jaajëf joo gis ka jëfu te tax ñuy wax jaajëf waaye bu ñëpp maasee jëf du jar ñu naan kenn jaajëf ndax ñëpp a jëf. kon nag nee na mi ngi wax bàyyi laay jaajëf ci lin weesu di am yaakaar lool ci li ci kanamam laneen li ci des lépp mu di ko mottulee ak ñaan ndax su fekkante woon daa yor gudd fan nee na ngeen xam ne bàyyi laay dana gudd fan su yoroon ak wér nee na ngeen xam ne bàyyi laay dana amug wér su yoroon wërsëg nee na ngeen xam ne maanaam àddina lu fi waaye soxla da ngay ñëw ci moom waaye soxlaam du tàbbi xelam di dem ci kenn. nee na loolu lépp nag yoru ko waaye lim yor làmmiñam wi ak kurusam gii moo ko moom ak téere bi mi jàngee nee na jamono bu nekk mi ngi koy ñaanal sun borom defal ko ndimbal loolu saayir ak loolu baatin mu bañ a dabum ndog te am ndog yi bañ ko dab ci barkeb Sëriñ Tuubaa di nuyu it mbooleem dëkk yi fi daje buñ tuddee sun mbokki ci la daramaan yi Longoor Njool Ramatu Kër Balla Kër Malik Lappe Kër Maajóob ak Njaane ba ca xumma ga ca sa Mirina ñépp ci lan bokk ba ci Ngembe moom day mel ne jëru tudd ndax wanag wi mu doonoon a tax ci biir la nekk. nee na yéen ñëpp mi ngi leen di nuyu te yëg ne ñëw ngeen ci bis bi nu raw na ngeen fi ñëwee woon daaw ci pas-pas ak positif ak yitte nee na yàlla leen suñu borom tabaaraka wa taala fay. nee na ginnaaw loolu mu di leen soññi ci képp koo xamante ni sëb yëngu daa nekk ci tool yi nee na waajtaay jot na. nee na waaj it moom rekk la ab jullit man ni mu ko wax loo woon bàyyi laay waaye ab jullit nag bu waajee ba noppi lam defoon ba muy waaj muy bàyyee boromam tabaaraka wa taala boppam nee na moom dong la ab jullit di defaat. nee na yàlla bu ngeen waajee ba noppi ba sóobu ci nee na yàlla na ngeen ci dajeek ndimbalul borom bi tabaaraka wa taala te suñ borom kum dimbali rek sa aajo faju. ci biir loolu it mu ne mi ngi nuyu bàyyi góor a ñang mi magum dëkk bi te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool di nuyu sëriñ daam ñang mi nga xam ne lépp lu jëm ci jàkka jeeg lu ci aju taxawaay boobu ku ko xam rek ci nga ko xam akom njàng gi ci aju. ginnaaw loolu nag mu ne mi ngi leen di fàttali li ñu fi indi te bañu fi koo séen muy dem am na lu ko tax a jóg su fekkee mi ngeekum xel noonu la demee ci ne képp ku jóge ca suñ borom tabaaraka wa taala gane si àddina daa am lu la suñ borom tabaaraka wa taala di def loo bi may ànd ak moom di dugg si
dégg naa Baay Laay muy wax ne ab jullit day wattu jataay bu neen mu ne donte le ne dangaa toog yor sa kurus di def salaatu ala nabi sax nee na bu ko xeeb boo toogoon wax ci genn képp boo ëllëgee boo dajeek moom dina mel ne aw fépp dugub woo jiwoon ci barab ba ko góob jotee da nga xam ne wenn fépp bokkut ak góob kon nag nee na ñu bàyyi xel li ñu fi indi te bañu fi te buñ demee lu mën a xew la nga fay fekk ca la bokk àddina ji ñu nekk nag doxin wi safaanoo na ci anam yu bari waaye nee na kenn ku ne na nga xam ne boo wéetee ca sa ngegenaay nag buñ ko waxee mooy nga wéet jëfandikoo sam xel yow xam nga ba xam ñi amal diini ji njariñ ci kaw suuf ci nga bokk wala bokkoo ci nee na képp nag koo xamante ni wéet nga te xam ne yow mii li diine ji santaane di ko tere li mi santaane yaa ngay seet la la ca soob nga di ko def la la suubul nga di ko ba wala li yàllay tere yaa nga cee seet la neex sa bakkan nga di ko def la la ca neexul nga di ko ba nee na boo demee ba wéet ci sa ruq ba xalaat nee na na nga xam ne li la tiim borom bi tabaaraka wa taala moo ko sakk te wëccut ci sa kaw borom bi tabaaraka wa taala moo sàkk li nga toog te rësalu ko te bi mu ko sàkkee ba noppi nag ci am ndox la ko teg kenn ci ñun ku mën a fekk baseem ndox mu am ndox ba fees nga ne nongu ci kaw ci ñun amut ku taxaw ci kaw da ngay dugg ci biir ndox ma borom bi tabaaraka wa taala mi foog déndam bii nag teg ko ci kawum ndox te fenn dëng daayewut wéngu defu dara nee na na ngeen bàyyi xel yàlla sun borom moom yi nga xam ne moo bind jaamam ñi ci nim ko soobe di leen indi ci nim ko soobe di leen yóbboo ci nim ko soobe ci biir nekk gin fi nekk mu sàkk ci ay wuute yu bari mën nañ cee sàkk mën nañ cee tudd da ngay gis ku ñuul boppam taxut mu ñuul nga gis ku xees ay pexe taxu koo xees nga gis ku xeereer sun borom tabaaraka wa taala la nee na moom day bu sañoon li mu wax ci Baay Laay léegi nii ne bu sañoon yooyu dana am ci moom waaye nee na bu sañoon fu ab jullit mën a nekk ci kaw suuf sun borom dana la yombalal li ngay wut te mu lew waaye neen nee na booy ñaan sun borom da ngay dimbali sun borom ci ñaan gi di ñaan sun borom dara mu nekk ndakaaru nga jaaxante sa digg lal nekk Kër Madiop wala Njaane déedéet loolu am xel nanguwu ko boo dee ñaan sun borom da nga koy ñaan loo xamee ne da nga koy ñaan ba noppi di ko sabablu kon nag nee na nag kenn ku nekk bàyyi xel ne li mu la yéene te yéene ko jullit ñépp fu ab jullit mën a nekk bu sañoon foo fekk ab jullit dana mu wér dana gudd fan li muy wuti it suñu borom dana ko jàppandal waaye nag am na ci ñoñ seeni xel romb na fii ñuy waxee waaye am na ci ñoñ yi seeni xel yëggut fii ñuy waxee am na ci ñoñ yi seeni xel toll na fii ñuy waxee waaye ñett ñooñu nag lu mu ci mën a doon nag kenn ku ne jël dara gànnaayoo ko te di ko fàttali ko te xam ne ñaan gi la man laneen la ca des ñu dimbali ko ca nee na mi ngi leen di dénk yéen ñi nga xam ne yéen a jaboote njaboot mu ne jaboot lu metti la ndax sun borom tabaaraka wa taala day wax na ci alquraanul karim ne seen alal seen soxna seen doom seenum noon la ab noon nag saa yoo dëkkeek moom te fi ne nii koo ci daboon mu génne 20 junni ci poosam nga ne ko 20 junni yi sam noon la mu weddi ko
koo ci daboon ne ko sa doom jii nga jur ci sa geño sam noonu la mu weddi ko koo ci daboon ne ko sa soxna sii nga amal fanweeri at wala ñeent fukki at sam noonu la mu weddi ko te suñu borom tabaaraka wa taala moo ko wax. lim tudde saytaane inna saytaana lakum aduwwun fattaxisuuhu aduwwan yaa ayyuha allazina amanu laa tattabi'u xutuwaati saytaani fa innahu ya'muru bil fahsaa'i wal munkar. sa soxna sa doom sa alal bala ñoo mën a nekk say noon dangaa fekk nga am xarit bu tudd saytaane te am na ak farlu aku gittewoo aku giig goo xamante ni looy wax ba yaatal ko ci sa bopp dara lu tuut xiibu ko xiibut ñu noddu ca jàkka ja nga naggam lu ban rawee la benn rakka seytaane xeewut loolu xeewut ñuy noddu nga ne naa wëlbatiku mosaat tuuti nelaw xeewut dara xeewut it nga yàqal sa mbokkum julli lu néew ne seytaane xeewut loolu te suñ borom tabaaraka wa taala képp kum ne la sam noonu la na nga xam ne moom lëmbu tuut li muy wax dalaa xam kooka ba noppi wëlbatiku ne la kooku sam noonu la ab noonu nag danga koy wattandiku Sëriñ Tuubaa de bokk na ci lim ñu dénkoon soo demee ci nit fekk ko mu yor ab dawkat ba di lore nee na bul wuti loo fegatoo dawkat ba dawal wuti ca borom dawkat ba boo sësee ci borom dawkat bi rek dawkat bi balaa kon nag saytaane liñ koy moytoo nangoo jaamu yàlla suñ kem kàttan nangoo jéem a góorgóorlu kem kàttan ci wut yi te fexe ba suñ xel yi ñu yar leen di leen rafetloo njort te lun man di wàññi ci ñaaw njort ñu di ko def ñu di ko wàññi kon day mel ne li sëriñ bi waxlu woon am na loo xamante ni waxtu wi moo ko tënk te waxtu moom xaarut kenn dafa tegu ci aw yoonam di dem kon nag ñu daaneele kàddu yi ci ne fu waay mën a nekk na nga xam ne loo nekk lu mën a doon lu dul ak njub nee na ne ko ci dara ak njub mooy li am solo ñun ñëpp nan maase bàyyi ko xel te di ci góor-góorlu suñ kem kàttan tey dimbalee ni mu ko dénkaane woon ci bëccëg tey dimbalee tey yéeneente jàmm nee na li des ci yiwee bi ak li ci aju lépp su bàyyi lay xëyee dana leen ko mottalil insha allahu rabbi kàddu yi nag ëppoon na loolu waaye waxtu wi maanaam moo tënk goo xamee ne fii rek lees ko mën a yemale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.